asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokkum jullit dellu si waat naa ngir ñu fàttalante waat maaki yow ci sunu diggante ak bàkkaar ak ni nu seytaane di naxee ci bàkkaar yi yenn saa yi maanaam li ma ci bëgg a wax mooy nit ñi ci gën a bari danañ nekk di def benn bàkkaar di ko répété lu baree bari ba mujj yàgg bàkkaar boobu dootul garaaw ci ñoom duñ ko jàppeeti dara buñ koy defati sax dootuñ tiit nit ki nag soo àggee foofu rek na xam ne seytaane nax na ko ci lu bari waaye nag dafa am beneen danger bu nekk ci biir bu ma bëggoon nu bàyyi ko xel maak yow dana am sax koo xam ni yàlla defal na ko tawfiq bàkkaar bi waa ji di def moom day rëy ci moom ba bu gisee waa ji di ko def day tiit ñëw di ko waar masalan lu ci mel ne que musique loolu dafa wér ni dafa xaraam def ko diglu ko bàkkaar la ak def ko xaraam na ci kàddu yàlla ci alquran xaraam ci kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis xam nga loolu moom lu wér la nit ki nag mën na ko di déglu ba day jàpp ni sax musique garaawatul kële su ñëwoon tey ni ko sëñ bi li ngay déglu nii fay ko bàkkaar la de da ngay dégg waa ji danaan ko waaye may ñu lii du dara musique dara nekkul ci day féexal xol dong da ngay dégg mu ne la su ma meree man musique laay féexloo mu wàccee sama tension gis nga ko kon garaawalatul bàkkaar bi ba da koy wutal sax ak lay di wane ni lu baax la lu mën a nekk la lu nit mën a jëfandikoo la am jàmm yenn saa nga gis koo xam ne day ñëw cousinam masalan daal di koy jox loxo ñu nuyoo wala ñu lëngoo ànd kaf reetaan dem nga ñëw ne ko sëñ bi jox loxo gi nga jox loxo kii kat bàkkaar la de yàllaa ko wax da ngay dégg mu naan la dara nekkut ci kii sama cousine la ñoo yarandoo ci kër gi ba màggandoo ma gëj koo gis kay nuyu ko dara nekkut ci lu ci ne gis nga léegi bàkkaar bi garaawatul ci moom léegi da koy wutal lay teg ci gis nga ko man nga fekk nit sax mu toog di jëw ne ko sëñ bi ragalal yàlla te bàyyi jëw yi danaan la waaye dimbalanu yow seytaane nga rek waaw kii moo ko def moo ko wax dañ koy wax yow moom tàmm nga lii seytaane nga gis nga ko léegi bàkkaar bi moom defatu ko dara waaye yow mi koy waar sax lay bëgg a wan ne yow yaa am problème yow léegi nag nit ki su àggee fu mel nii musiba dal na ko mbokkum jullit musiba dal na ko lu tax yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran nee na wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala allahi alkadiba laa yuflixuun yàlla mu ni bu leen def lu seen xel imaginer ni dara nekkul ci rek ngeen wax ni dara nekkul ci te fekk na yàlla xaraamal na ko bu leen gis lu yàlla xaraamal ngeen woyofal ko ba ne dara nekkul ci mën naa ne bu leen ko def yàlla mu bu leen ko def ci lu xaraam bu leen ko def ci lu dagan donc lu yàlla xaraamal rek nii leen xaraam na ak lu mu ndaw ci yéen lu daganit dagan na ak lu mu ndaw ci yéen yàlla mu ni bu leen ko def ndax su ngeen ko defee kat da ngeen sosal yàlla ay nar maanaam yàlla bu ne lii xaraam na nga ñëw dara nekkul ci kon sos nga ay nar jëm ci yàlla te yàlla mu ni képp ko sos nar jëm ci yàlla na xam ni du texe mukk yàlla teg ca mu ne mataaun qalilun wa lahum adabun alim nee na loolee ngay jéem a daganal naan dara nekkut ci lum la mën a indil ci bànneex bu tuuti lay doon bu dee musique booy féexal sa xol lu ndaw lay doon mu jeex bu dee jiw bi ngay jëw lu ndaw mu jeex lungo bi ngay lungoog soxna si la dëgganut lu ndaw mu jeex yàlla mu ñu day jeex waaye nag wa lahum adabun alim mbugal mu metti yowmal qiyaam moo la ci fekk après allahu akbar kon bokkum jullit yii nuy def yu ndawaan yii nu jàpp ñu lu ndaw la tey bàkkaar nañ ci wattandi ko ak sunu làmmiñ ndax mën nañoo lor kon ki ñëwati dinu waar ci bàkkaar bi ñu jàppee lu ndaw ne ko rek danaa ko bàyyi mbaa nga ne ko ñaanal ma bàyyi ko te jéem a góorgóorlu ba ko waaye loo ca wax rek borom bi jàpp la ci ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ci beneen xaddis boo xam ne lu mat a bàyyi xel la daf ni doomu aadama ji ci boppam mën naa wax benn kàddu ci làmmiñam kàddu goo xam ne waa ji du ko sax bàyyi xel
ëllëg sax boo ne ko woon yaa wax nanga mun la déedéet ndax lan bay woo xel sax li mu wax garaawul ci moom du lu ndaw lay wax jàpp ko lu ndaw yonent bi mu ne nag yàlla jël kàddu googu topp la ci ba tabbal la biir jahannama nga di ca féey yàlla nañ ci yàlla musal allahu akbar kon ndeke kàddu gu ndaw mën nga koo wax rek ci yàlla daganalu mbaa mu xaraamal ko yàlla topp la ci ba tabbal la biir jahannama kon sunu lamiñ yii nañu ko bàyyi xel mbokkum jullit bu baax ndax bokk na ci li nuy sànq ëllëg ci kanamu yàlla sunu lamiñ yii la benn bis yonente bi alayhi salaatu wassalaam daf doon waxtaan ak saxaaba bu ñuy wax Muaz ñu ko Muaz yowmal qiyaam day ñi gën a bari ñi tabbi sawara seen lamiñ moo leen fa tabbal Muaz yéemu ci la ko yonente bi wax ni ko waaw lamiñ képp mën naa tabbal nit sawara gis nga ko Muaz dafa yéemu ni waaw lamiñ kese parce que xamul danger bi ci ne lamiñ kese yonent bi yéemu waat ci li Muaz wax ni ko waaw Muaz ndax nit mën naa tabbi sawara ci lu dul aw lamiñam gis nga ko kon gis nga yonent bi ni mu rëyalee lamiñ ak ñun nen ko ndawalee mu ne ko ndax nit mën naa dugg sawara te lamiñam dugalu ko fa kon bokkum jullit maak yow du bàyyi xel bu baax ci sunu lamiñ yii bokk na ci li gën a gaaw ci li ñuy tabbal ci mbugalum yàlla mooy sunu lamiñ nañu ko bàyyi xel bokkum jullit yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala musal ci seytaane sore lañu ak seytaane lool te it yàlla nañu yàlla dimbalil boppam ba lépp lu mu xaraamal yàlla nañ ko xàmmee te mu wërsëgal ñu bàyyi ko te yàlla nañu yàlla boole saxal ci li mu bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu